mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ndokkeel di leen balu xaq di leen ñaanal di sakku ci yéen ñaan sant tàmbale ci sant borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mënu may nu daje fii te dara taxul lu dul ngir jëmmam ci cadre l'islam ak ci yoon wi yoonu murit ñu sant kon borom bi ci jàppandi bi ñu jàppandi loolu xeet nu ci tax nit lépp lu mu dugg te jéemu koo xam ba xam nam cay duggee nam cay nekke lam cay jëfe xam te jënee bërëb ba laaj mën na ca sonn te njëriñ li du toll na mu war a toll ndax li nga xam ne mooy li ànd ak nit ba lépp lu mu dugg jële ca njëriñ la te nekk lépp te bu ca duggee te àndul ak loola coono la cay am borom bi tabaraka wa taala xañ ko njëriñal loola lu ma tax kon loola lu ma tax xam na sëñ bi daf koo bind daf koo melowoo bind ko santaane ko xamle ko ba mu leer mu di melo yu jullit war a melowoo te loo xam ne ku dégg baat bi mu niru la lu woyof lu ñëpp nekkee loo xam ne daanaka soxla wala waxtaane fekk sore na loolu mooy di gën a diis te gën a mat a jàng gën a mat a xam mooy melow jullit bala nga agsi ci melow taalibe ndax ak taalibe ci biir cadre l'islam la nekk bu l'islam di taxawul taalibe gi di taxaw taalibe gi it dafa am melow mu laaj te melow yi dañ ko war a xam jéem ko meloo moo di jikko ju rafet mooy melaw xol melaw xel di meloo ba nga xam ne leer gu jóg wuti ko dugg ca te dootu génn ay bu jóg kay lor nit ci addunaam di ko lor ci sukkuraat di ko lor ci kiraayu bàmmeelam di ko lor bis pénc ba bu ñu taxawee di dox digganteem ak texe gu dappetoo nekk ci sàggane loolu la mooy alxuluqul xasan sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ju rafet lay njëkk a teg ci balance yawmal qiyaama gannaaw moom lay njëkk a teg ci balance te nee na moo gën a diis ci lu ñuy peese ëllëg moo tax jikko ju rafet teggin ci la tàmbalee ngeen lii jàngee nas jul ko suma téere nas di xaba ay xaaj da ngeen gis na teggin rek la ci sëriñ bi di jàngale xam leen na ci bopp bi lépp lu ñu dugg te àndul ak teggin du ca jëriñu boroomi teggin ku jege yàlla la ku jege yonant bi la ku jege àjjana la ku sori safara la ku amul teggin lépp lu ñu dugg yàlla du barkeel loola te ki nga xam ne amul teggin ku sori yàlla la ku jege safara la ku sori àjjana la kon defe naa ne teggin mooy di gën a rëy sëñ bi nag daf ko jàngale façon mu jàngale wu nekk ñi mu ko doon jàngale mu topp leen di leen sàmm di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir bitti wala déet saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi mat na ndax yara ci jiitu ak teggin ci alxuluqul xasan ji ma waxoon mu di jikko ju rafet li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon nga yéene ko li nga yéene sa bopp ku la tooñ boo mën a jéggal nga jéggal ko lu diis la ci ëllëg bu ñuy peese yiw yi ku la wan gannaaw nga jéem a jokkoo moom def ko mbokk bu dee jullit ku la xañ nga jéem koo may nekk di ku bari njëriñ ci ñi la wër ndax ki bari njëriñ doonte yéefar lay suñu borom du ko lakk mukk kon loolu am solo la bokk na kon ci meloy xol yu rafet yooyu nit war a melowoo
béréb bi nga nekk ak li la wër ñi ngay jëflante ñi ngay dajeel ñi nga dëkkal teggin yi mu ngi tàmbali ci sa jëmm ji teggin yi nga ko war moo di na nga fexe ba tàmbalee ci set sa jëmm set li ngay sol set fi nga nekk set ngay nekk ku saxoo turu yàlla tàmmal sa la ngi wax ju rafet wax yiw sëñ Tuubaa nee na wa awwidi lisaana qawla alxayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu inmana na nga tàmmal sa la ngi wax yiw rafet bu ko defee da nga texe ci sababa si lamiñ wi te daañu la fegal bépp ay ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba na ngay wax ju rafet wala nga noppi bi nga tàmmalee sa lamiñ wax ju yiw tàmmal sa jëmm ji saw doxiin sa waxiin saw nekkiin nga meloo woo xam ne foo nekk du ñu la xeeb du ñu la yàpp du ñu yàpp xeet wa nga bokk du ñu yàpp dëkk ba nga bokk du ñu yàpp diine ji nga nekk ñu xam ne diine ji nga nekk kat defar na la ba amul lenn lu la nit di xeebe ndax nit ki bu fekkente ne boole na cet ak yarute ak wormaal nit ñi ku ko xam ne nit ku mat a ngi ku ko gis dana xam ne nit ki kat diine ji mu nekk yar na ko def na ci moom dara bu ngeen seetee ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa yaral boppam radiyallahu taala anhu kenn ku ci nekk melo wi nga melowoo barki démb rek laa ko doon wax doy na lekkoon boo jaxasoog moom da nga jóge ci melowoo xam ne mooy melow coono ëllëg mooy melow tiis bis penc ba dem ci melowoo xam ne mooy melow teraangay adduna ak alaxira doo sonn ci barsàq doo sonn ci sukuraat doo sonn ci taxawaayu bis penc ba mu di nit ñoo xam ne ñi ci ëpp dañoo jàng ba xam li leen war lépp am teggin yu mat sëkk am yar boo xam ne ak woyof yéene ñëpp jàmm li ñuy wax rëy sori leen li ñuy wax añaan rëy sori leen li ñuy wax soxar sori leen loolu lépp sori leen bu fekkente ne nit ki dafa woote ne jullit la yemu ca ne it murid la fu mu dem war na nekk royukaay te loolu li koy waral kenn judduwul sotti nit ku nekk am nga sas wala yàlla sas ci sa bopp boo xam ne boo ko defee da nga mel na yàlla bëgg yonent bi bëgg ko sëriñ bi nga yaakaar bëgg ko nit du sàggane boppam boo tàmbalee ci farlu ak roy ndax nit fu mu toll dafa war a am bind bu tooy ku muy roy ku muy seet fu mu toll war naa am li nga xam ne war naa am kilifa fu mu toll war naa am aada jum saxalal boppam war naa am ay royukaay benn ngay dund ak ñoom di leen gis di roy ci ñoom boo ko gisatul du ñàkk nga gis ku la tane ci wet doo ko tane woon ci geneen wet wet gëm la tane nga jéem koo roy loolooy taxam nag ba mel ne moom ndax sëñ bi nee na fa laysa alal majdi wal makramat ida jibtaha xaajibun yaxjibuk ida ajabaka xisaalu mriin fakun minhu yakun minka maa yuxjibuk minhu maa yuxjibuk bu fekkee ne nit yéem na la wala mu jaaxal la ci mewam na nga jéem a roy lu ko rek amul dara loo xam ne mooy tere nga àgg fa mu àgg na mu mel boo ko tàmbalee tawee ci rek àgg bu ko defee taalibe bi murid bi du dundub baahima mooy boo soxlaa lekk boo xiifee fexe loo lekk boo maree fexee naan boo gëmentoo fexee nelaw boo sonnee fexee noppalu boo ñàkkee fexee am boo denc dara fexe loo denc loolu ñu bàyyi maye yëpp ndax bàyyi may bu ñu xiifee bëgg a lekk dañuy fexe lu ñu lekk bu ñu maree fexee naan bu ñu sonnee fexee noppalu bu ñu gëmentoo ku koy def bu ëllëgee waxuma la taxawaay waaye bàmmeel aji ñàkk nga cay doon doo añ doo reer doo ndékki te loolu la dara jaru ko gannaaw nit ki fii ci àdduna bii lay liggéeyee ëllëgam te nit ki mën na defar boppam ba lépp lu mu def ak jaamu yàlla lay doon faral nañ koy wax loolu bu lekkee lekk gi jaamu yàlla lay doon dañ ko ci bindal tuyaaba jox ñu fenn mu naan noonu mu sol yére noonu mu nelaw noonu mu waxtaan noonu war naa jàng yoon bi nga xam ne ci la war a jaar ba am loolu bu ëllëgee mu am lu ne gàññi lu dul jeex ndax ëllëg kat nit ñi wuute nañu ci te rawante ci melaw ñuy dekkee ñii ngi dekki sañse ba jekk dara du leen manqué ñii dekki
am nañu tubéy ak dàll ak mbaxana waaye simis la ñuy sol ñii mel ne ci misaal vêtement la ñuy sol ñii tubéy kese la ñuy sol ñii duñu am dàll duñu am mbaxana duñu am tubéy dañuy ngembu ñii xaw fàlle dong nga leen wër ci seen ndigg ba bëy yi ak xar yi ak nag yi topp ci ñoom di leen ree kon ku bëgg bu ëllëgee boo dekkee jekk woomal bul fàtte sa ëllëg bu la tey fàtteloo ëllëg li nga xamee ne kon jullit bi ak taalibe bi defar nañu seen bopp ci biir ba kenn du leen xeeb kenn du leen yàpp ndax boo fexee ba ñu yàpp la wala ñu xeeb la xeeb lu nga diine ji nga nekk xeeb lu nga réew ma nga bokk xeeb lu nga jiitam xeet wi xeeb lu sa bopp loolu lu ñu war di dindi la li ci ëpp dañu ne da ngay wattu sa boroom wattu sa moroom wattu sa moroom lu jafe la ndax sa boroom ku bari yoon mën nga ne bari na njéggal daan ko waxtaane mën nga ko tooñ mu jéggal la nga def jénn jëf rek mu jéggal la li nga defoon lépp sa moroomum jaam mi nga xam ne nag dafa lot ne yow ëllëg ngeen daje ca bis ba la mu am doyu ko mu jaaxle ku ko ameel bor du la ko baal daf lay fayu de loolu moom ne wóor faral na nuy laa biire naan ku bëgg xàq yi ñu lay topp wàññi ko na ngay faral a def foo jullee wala foo jëfee genn jaamu yàlla nga ñaan goo xam ne da nga koy yéene ñi nga amee xàq ñëpp mu féete ca xàq jooje moo xam fatiha ak ay ayatul kursi wala lixlaas wala ay salaatu ala nabi nga yéene leen ko ndax ëllëg kat bàyyi ma yi sax ku ci tooñoon sa morom daañu leen àtte xar mi saxoon béjjën mbëkk kuy amul béjjën fii bu ëllëgee ki amuloon béjjën la ñuy saxal béjjën kale ñu dindi ay béjjënam mu mbëkk ko nam ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen a jëri ñu def suuf te nañu doomu aadama bu doon jihaar bañ rey ko ci yoonu yàlla suñu borom dekkal ko mu dellu di jihaar bañ rey ko ba muy ñetti yoon it féeg bor a ngi ci baatam du dugg àjjana mukk du jéggi siraat te fayul bor ba te li mu ko fas yéenee faye kat mooy la mu jaamu woon yàlla wala bu jeexee amatul lu mu fayee ñu fab bàkkaaru ñoom tooñoon gannaaw loolu li ma wax ne teggin ak melo wu rafet bokk na ci teggin jëf yu rafet ndax suñu borom tabaraka wa taala guddi ajjuma gu nekk guddi altine gu nekk jaam bu ne daañu fab sa jëf wan ka ko fekkee ne jaam bu xam boromam nga da nga rus ko da nga xalaat loola ba nga ko daataan def yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ndeyi nit ki ak baayam bis bu nekk daañu ko woon seeni jëf bu jant sooyee daañu ko nekk yow yonent bi day kii bokk si xeet wi lii la yendoo jëf wala muy suba ñu ne ko lii la fanaanee jëf sa baay ak sa ndey ñu ne leen seen doom ji day lii la jëf moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen di rafetal seen i jëf ngir ngeen bañ a gàcceel seen i waajur yowmal xiyaam ndax lu ngeen jëf daañu leen ko wan te ñu fekk ñi ñu dendal daañu ko gis jëmm ji nga xam ne teewlu na ci xolam ne di muy jëf kat bërëb bi muy jëfe lii dana ko seede ëllëg cër yi koy jëf daañu ko wax ëllëg bis bi ci boppam dana seede ëllëg lii ngay jëf ni ci man la ko defee woon jant beeg weer wi daañu ko seede ak ngelaw li boo dee sàmmonteeg moom bu ëllëgee boo fi jógee waxtu wu ñuy rocc ci ruu bi malaayika yi nga xam ne ñoo koy teertu si ak melo yu rafet bi ñu nekk ak ni ñu lay bëggale ba nga jàlloog loolu lépp bu ñu ne teeñu laa delloo adduna nga dundaat nga yàlla tere mukk adduna jooju nga xam ne ay tiisi kese ak i soxla yu lay jaaxal ak i tawat ak xuloo xeex ak bañante ak coono ak ñàkk bëgguma caa dellu sax leen bu leen ma ca dellu mukk moo tax ñu ne man ahaba liqaa allahi ahaba allahu liqaahu ku bëgg a dajeeg yàlla ëllëg yàlla dana yàkkamtee dajeeg yow yéen ëllëg ba teral la jëmm jooju jànloog loolu ci kanamam te du wëlbatiku mukk faaw mu àgg ca muy lu rafet dana sopp dajeeg sama borom ndax xam ne bu dajeeg yàlla dana am sax lépp lii muy gis waaye man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu képp koo xam ne itam jëf nga jëf ju ñaaw ba nga xam ne ëllëg jëf jeex na dabaatal jeex na tuub jeex na nga ne jàkk ca la nga jëfoon nga sib àgg ci ñun te faaw nga àgg ca da ngay dal di sib dajeeg yàlla nga xam nga ne loolu rek nga fi fekk bu ko defee yàlla it sib dajeeg yow xam ngeen da cay tegu man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu te àdduna
bala ñu agsi ci noon bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon laaj léegi mu di seytaane adduna ci boppam bokk na ci ñeenti noonu yi ñuy faral di wax ku ñu wax ñi ñuy wax mahjub mooy koo xam ne kiiraay dox na sa diggante leeru xol ak màggu suñu borom bi ku umpale suñu borom ko taala doonte jullit nga yaa ngi jullee ko woori gannaaw mahjub nga maanaam dindi wuñu say kiiraay amuloo al fatxul akbar fatx bi nga xam ne mooy tax nga janloog secret yi janloog asamaan yi juróom-ñaar ak li ci nekk janloog malaayika yi janleeg ruuxa yonante yi janloog arasa kursi yu ak lay bëgg a xew démb ëllëg la xewoon démb ci ba nga juddoogul ak li ñu nar ci at mi ak at yi ca tegu ak ni ko sama borom di dogalee janloo googu moom yaay mahjub nag ay daraja la am na ñoo xam ne am nañu kiiraay yu tal ndax gëm gi sax lu woyof lay doon mahjub moom waxtu wu xamee ne nee na jàkk adduna day nekk jigéen ju màggat ju bët yi koy xëpp sew ruuj foŋ ba ñu ne sàññ mu bejjaaw ba weex tàll ñaaw ba bëgg a dee bu yomal xeyam jotee nag ba ñu taxawal adduna ci jëmmam jooju wan ko jaam ñu ne xam ngeen ci auzu billahi mina shaytan la hawla wala quwwata illa billah yàlla mosal ci kii xamuñu ko mukk ñu mooy adduna jigéen daan xëccoo rek jigéen daan xeex mooy adduna jëleen taxaw na wàcc fàtte yàlla tax di la fàtte ëllëg mu ngi ñii kat adduna day tax nit ki fàtte boppam bu fàttee boppam mooy fàtte yàlla bu fàtte yàlla fàtte ko yàlla mu du fàtte waaye day jëflante yow jëf kuy fàtte sa bopp mooy fexe ba xañ sa bopp xéewal yu màgg yooyu nga xam ne lu néew dox sa digganteeg yow boo xamoon ndax li des dox sa diggante mooy li des ci dund te xamuloo ëllëg la xamuloo tey la xamuloo kañ la mën na jege lool te doo ci xam dara nga jaay rek loolu dul jeex mukk nga xam ne xajut ci asamaan yi juróom-ñaar jëndee ko loo xam ne xamuloo da nga ko jëriñoom de te du dara ndax ñu koy faral di wax rek kër gën a xéewlu ci adduna ëpp ci daraja ëpp ci barke ëpp ci alal gën cee tedd bis bu tëddee ci lal faatum lal bi muy dee loolu lépp fàtte na ko mun na ne mosu ci woon a jaar ñi nga xam ne ki gën a am tiis ci adduna ak naqar ak métit bis bu tëddee ci lal boobu le fàtte na mboolem fu mu jaaroon ñoom ñaar ñooyam képp ko defee nag kële woon moom bu jaamoon yàlla moo perte ki jaamoon yàlla nag doonte tiis yooyu la jànkoon teew leen dëkk ak moom yi bi mu juddoo ba bi muy dee dund juróom-ñett fukki at itam foofu ba mu fa tolloo naqar yi passé na fàtte na ko jeex léegi ci sukkuraatam ci tàmbali génn ko ruuxam lay tàmbalee dugg ci xéewal yoo xam ne du dog mukk te xéewal gu ñëw gën a màgg moroomam ba àgg ci nguur gu mag nga suñu borom ñu waxee wa idaa ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran boo gisee foofa da nga gis xéewal ak nguur gu mag xam ngeen loola lu doy waar la yar na lu ne fàtte sa bopp mooy li ñu tàmbalee woon waxtaan nit ki li ko war ci digganteem ak boppam mu sàggane loolu lépp fàtte na boppam boo fàttee sa bopp yàlla daf lay fàtteloo boppam fàtte yàlla boo fàttee yàlla fàttele fàtte ci xéewal ak ci njëggal maanaam bañ laa xéewal bañ laa njëggal lay doon moom lañu ko noonu adduna nag géej la boo xam ne ñu bare lap nañ ci li war di njëkk di ittee nit ki mooy fexe ba bañ a lap ci adduna te mooy say mébét yépp di mébét ci adduna nga nekk ko ci ba ngay dee mu dox sa digganteeg fàggu ëllëg nga ne ci mébét yi rek bu weer bi dee mu am nangam bu déwénee bu nangam jotee yi ngay mébét yëpp nga aj ko ci jamono joo xam ne wóoru la danga ko fekkeem déet te dana tax doo fàttali ko ëllëg mu tax suñu borom tabaraka wa taala dana yërëm ab jaam ba yëkkati tiis teg ko ndax mébét yooyu wàññi ko ba mu delloo si xelam tax li gën a bari ci musiba mu dal jullit xéewal la ko xam ne gi suñu borom daf ko yërëme jaam bi teg ko ngir mu dellu si muñ jim ko muñ na tuyaaba la joo xam ne doonte jaam woon na diirub dund bi du ko ca mën a am waaw benn wàll yi bu doon doxantu di dox yàgg mu romb benn wàll yi boo xam ne mu ngi jaamu yàlla rek ban naaj bi jot ko telu te toxu fekki kër bi mu nekk fi mu nekkoon rek ci jaam suñu borom xamal ko ne kii kat war na jaamu yàlla ñeent fukki at mu gis ko ci basiraam muy nit ku yàlla teral ku am ay maqaama fa yàlla ku yàlla fonk mu continuer fa ko taxoon a jóg ba mu demee bay wàññeeku romb kooku mu romboon
fekk gaynde rey ko ba di ko lekk ku gaynde gi lekkee mu janloo moom seen ni ko gaynde gi lekkee mu daal teggi dellu kër pour mu daal def ko problème lool xalaat nit ki man benn neewoon nañ ma lay ñeent fukki at dina ko dundaat di ko jaamu yàlla xamaloon nañ ma it nit ki ak ñu teraanga jëm am ci suñu borom loolu jaaxal ko lool ba intrigué ko te dama guddi suñu borom xamal ko ne ko jëmm jooju waroon a dund ñeent fukki at seet nanu ba xam ne ñeent fukki at yooyu la mu ca war a jaamu ba àgg ca martaw ba muy yóotu dana tiis te mën naa juum benn njuumte bu néew tax du ca àgg ñeent fukki at yooyu mat mu dee ma gis ne dara mënu koo jotale ci martaba boobu lu dul ñeent fukki atam yooyu ma far ko mu dee tey ma seet ne déegi déegu tit la war a dee mooy mën a tax mu àgg ca maqaam moomu mooy gaynde rey ko lekk ko mu ànd ak doyee di koo xam ne kii gaynde rey na la di la lekk ñuy jàllawum ak doyee di la suñu borom noonu mu wàññee fanam bi noonu mu ko mettitale ci gaynde gi ak noonu mu ko doyee dale ci gaynde rek lekk ko tax mu àgg ca martaba boobu waaye ji nag bokkam sooga ubbi ko xam ne mbiri sama borom tabaraka wa taala yooyu di jëlee fi neheer bu yooyu di naara fi léegi yoxrijul hayya minal mayyit yoxrijul mayyita minal hayy day génne ndee ci biir ndund di génn ndind ci biir ndee day dugal lëndëm ci biirub leer di génn dugal leer ci biirub lëndëm te dara du jaxasoo lu ci nekk fam ko natt rek fa lay jaar dara du fekkee ne jaam bi mu ngi góorgóorlu am na yoo xam ne yi moo koy jàjji bi ko xelam demee kon nit ki war na fu mu toll rek am loo xam ne lii daf koy fàttaliku ngir loolu di ko jàjji ndax loolu xéewal la goo xam ne bokk na ci yiy jubbanti nit ndax nit ki bu fekkee ne amul fu mu toll jëmm joo xam ne daf ko rus ragal ko di ko jaarale yoon lu mu def du noonu mu dal ci kawam tànci ko xas ko ba mu torox bu ko amul war na di fàttaliku loo xam ne di ci kanamam wala ci gannaawam war na di toog di fàttaliku bàkkaar bu mu mas a def ngir mu gecc ngir mu gën a tuub ngir mu rus ngir mu gën a woyofal boppam ba du rëy rëy war na xalaat itam li ci kanamam muy tawati ndee sukkuraat ak ni mu demee ak kiraayu bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel de am na nekk bu muy nekk nit yoo xam ne amul kenn ku cay mucc bu fekkoon ne am na kenn kuy mucc ci tënc boobu bàmmeel bi di tënc nit kon Saad ibnu Muaaz dana ci mucc ndax Saad ibnu Muaaz tey ba mu faatoo juróom-ñaar junni malaayika yoo xam ne benn mësu cee wàcc ci suuf ñëw na ànd ca jàkk ngir tedd nga gunu tedd ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam istazza al arsh li mawti Saadin arsh ci boppam jaayu na ci deewuk Saad ibnu Muaaz bi teewul Saad ibnu Muaaz googu de bàmmeel tënc na ko Zeynab doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy dencee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam karkanam bi dafa ñëkk koo gis xam ne am na mbir mu ne ci moom ba mu yàgg mu daj biñ ko laajee mu ne dama fàttaliku sama doom jooju la fàttaliku tëncu bàmmeel ma ñeewantu ko ba ñaan sama borom mu woye falal ko Saad ibnu Muaaz boobu ma doon wax nga xam ne juróom-ñaar fukki junni malaayika wàcc nañ ci deewam gi nga xam ne mosuñoo wàcc ci kaw suuf mukk benn sarbet ci sarbetam yi musuwaar ci musuwaaram yi mu amee rek am na daraja joo xam ne moo gën adduna ak li ci biiram teewul bàmmeel tëj ci ko suñu borom nag bu yërëmee jaamam te jaam bi yenu yen bu diis ci ay bàkkaar ak xaq dana ko di faral di teg lu tiis wala mu metti sukkuraatam moo tax sukkuraat kenn mënu caa xam ki texe ak ki texewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu fi jógee dafa daan wax inna lil mawti sakratan dee am na wextan de dee am na wextan de waaye nag dañu ne dafa yóbbaale wextanu ndee ci xeetam yëpp ku ci nekk ak lëm la jëlal dee sukkuraat dana metti ci ulama wala amiloon yi wala akabirul awliya yi ndax yi koy tax a metti yii benn si njaboot si ñu fi bàyyi xam ngeen ne wala fii daañu wax ne
nit dana di siis buñ ko yëkkatee mu diis bu fekkee am na ku mu bëgg ku fi nekk bu gannaaw bu dee buñ ko bëggee bu ca bàmmeelee noonu nga xam ne kon bu ñuy génnee roo gi ci boppam benn dana tiisoo béréb bi mu daan jaamoo yàlla te léegi jaamu yàlla jeex na ci moom dootu jaamu ci yàlla du néeg a génn ci béréb boobu muy dëgër loolu dana yàggal sukuraat dana ko metti njaboot yi muy bàyyi ak taalibe yi yooyu xalaat gi mu leen di xalaat du néeg a dem wacc leen te seytaane yi ngi te bari na doole te xamul lu koy wuutu gannaawam dana tax muy daas lu roo gi dëgër dana metti sukuraat suñu borom yërëm ko fekk am na bàkkaar ni nga ko naroon a mbugal ëllëg ñu dajaleel ko ci sukuraat si mu metti bu dee set becc bu demee ci bàmmeel mu leer dana metti sukuraat mu loolu weesoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na roohu aji gëm buy génn day mel ndax luy seet ndànk lay génn ba borom du am métit muy waaye roohu yéefar buy génn dañ koy péq bu metti ñu ko ñuy koy rey mbaam mu ni naka noonu nit dana jëf ju baax yoo xam ne dana tax ñu woyefal ko sukuraatam ba mu woyef toy ba nga xam ne bànneex la ci day mel ne ko gëmmentu dina bëgg a nelaw rek noonu lay mel yonent Yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne ku ragaloon dee la ku bañoon dee la ku yonent la bu suñu borom mayoon mooy ñetteelu nit ci ngëneel bu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yooyu ak Ibrahima Muusaa gën ci mbindeef yàlla dindi yépp bi mu faatoo te borom basira gis ko di ko laaj na yow de mi nga ragale woon dee na mu mel mu ni mu mel ni picc moomu nga teg ci tool bi ñuy nag lakke ay beñeek yooyu muy jëllar bi ko lu mucc te bu dee génn ci métit bi noonu tool bi tàng keneen laaj ko mu ne kashaatin tuslaxu wa hiya hayyatun mu mel ne gàtt bu ñuy fees te muy dund ñu di ko fees noonu muy nekkee ci moom Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha romb nañu yor nañu jaat muy xale bu tuuti romb ko mu jooy du ga dee su ko looy jooy mu ne yërëm xale bii rek ci najub bàmmeel ci tëj ci di bàmmeel di tëj sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw naa kenn du mucc ci najub bàmmeel googu naa Xaasim sa doom bi sax du ci mucc mu ne du Xaasim du Ibrahima amul ku ci mucc quoi yéen a ji rafet nag ba tey bokk na ci li nga xam ne dana xettali nit ndax yomal qiyaam fi téere yi wàcce kenn ku ci nekk téere bi nga xam ne li nga mas a def lépp bind nañ ko ci muy lu baax la muy lu bon te da nga ko jàng ca kaw ñëpp di dégg benn mu rob ci sa kanam wala ci sa ndeyjoor ngay aji texe wala mu rob ci sa gannaaw wala ci sa càmmooñ ngay aji bañ a texe la qadrallah doomu adama dana ubbi téere bi gis ci yoolu aj te musula aji yoolu goreel jaam te musula goreel jaam yoolu saraxa nangam ci alal te musu koo def mu ne kii de gisuma téere man lii defuma ko ñu ne ko akay waaye da nga koo yéene woon kon jullit bi ne man de bu ma amoon alal danaa aji te muy dëgg ci moom ñu bindal ko yoolu aj ki ne man de alal ji diw am moo ko amoon maa ko bëggoon a am ba def ci lu baax dimbali ci lislaam dimbali ci yoon wi xattali ci way néew bi doole yi moo kooka dana mel ne am na ko te def na ko dañ ko koy bindal ci téere kon nga xam ne yéene ni ma wax woon ne yéene yiw lu am doole la yéene yiw bokk na ci meloo may wax yar bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa santaane bokk na ci teggi ni looy tàmbalee def waxal bismillah sax yoonal nañ ko ci yu bari seytaan yi ngi taxaw bu nit ci lekkee te ñëwul bismillah mu mel ne ndox dugg ca ñam wa ànd ak ñam wa dugg ci xolam tàllal ñoo xam di lump xol waa ji di ko ëpp di ko jëkkal lu bon rek xelam lu bon di ci nekk loo xam ne topp bànneex la di ci nekk mu di ko bëgg benn mu daas du góorgóorlu bañ koo def wala mu def ca tuuti wala mu ne ca ligg muy tëdd ci laram ñëwul bismillah seytaane tëdd ak moom di koy sagal loolu lépp moo di bëgg yàlla bëgg ko nan lay def bu bëgg yàlla alquran dafa ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah
yaghfir lakum dhunubakum. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal nit ñi doomu aadama yi ne leen bu ngeen bëggee yàlla topp leen mais yàlla bëgg leen. fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla na ngeen ma topp rek bu ngeen ko defee yàlla bëgg leen. yàlla bëggam nii nit di bëgg yàlla du ko bëggee ndax nit ak bëggam dafay ànd ak faiblesse. sa xolay nekk ci lenn mel na mënuloo koo ñàkk foo toll di ko xalaat doo am kàttanu ñàkk koo sàkku ba ni ca lijj wala ngay bësanteeg moom di jihaar mu indi ci yow tiis sa xel di ca dem léeg-léeg suñu borom moom taala an zalika uluwan kabira loolu néew ci suñu borom kon suñu borom bu ñu nee bëgg na diw wala bëgg na xeet sàng wala bëgg na nangam neneen la daan ko waxtaane insha allah. ndax azza wa jalla màggam gi màgg gu yëmuwul fenn kattan gu yëmuwul fenn kawe gu yëmuwul fenn rëy gu yëmuwul fenn dafa jommante woon ak sax leneen di am ci wetu yàlla dafa rëy rëy goo xam ne moom rek mooy am leneen du am dara amul. waaye li ñuy wax al machiatul ilahiya mooy xadis bi mu wax ne kuntu an kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu alxalqa fa taaraftu ilayhim fa bii yaarifuni wala fa bii yaarifuna ni dama nekkoon ndàmb loo xam ne kenn xamuma ma bëgg nag ñu xam ma ndax turam yu màgg yi ak meloom yi dafa war a am ay ajuwaay fu mu ci lu muy jëfandiku ma daal di bindee fii xamal leen sama bopp ci man lañu ma xamee maa tax ñu xam ma. mu mel ne que fi kuy xalaat te xamul daf naan suñu borom kon foor gi mu fooroon ba bu amee ba nga dafa moom dafa musula ñàkk am fu mu toll mu ngi am te dara leneen waru la am ci wetam leneen waru la am ndax di bokkaale moom ak di am yàlla di am lenn di am. waaye nag machia ci boppam moo taxaw taxawaayu bëgg googu fa ahbabtu an urafa ma bëgg ñu xam ma maanaam machia moo aju ci loolu te machia suñu borom jombe naag lenn mu aju ci lenn te loolu amul. mu ne kon mu daal di sàkk ay mbindeef xamal leen boppam ñu xam ko nag bi hukmil machia atte boobu nag daal di wuute lool ci jaam ni mu jëfandikoo ci ñoom. mu sàkk ay jaam yoo xam ne yëkkati na leen ba daraja yëkkati ko jox leen kattanu darajay kattan jox leen tedd nga dafa leen lépp lu ñu bëgg teg leen ci maqaama yoo xam ne yi maqaama mënu koo weesu ci ku ñu bind. ñooñu nag tedd nga ji mu leen di jox muy tedd nga ji sax yoo xam ne àgg nañ foo xam ne mbindeef mënu faa weesu boromam. ñooñu di yonent yi ak malaayika yi ak ku ko soob ci jaam ñi xam ne ñooy martaba yi gën a kawe ñoo fa àgg yi nga xam ne àgg nañ suñu borom foo xam ne dara du ko fa àgg lu lenn lu mu bind loo xam ne da nga ko àgg foofu. ñooñu nag bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala jox na leen daraja jooju mu sàkk jeneen daraja yoo xam ne àggul ci ñooñu waaye daraja yu kawe lañ yoo xam ne ku ca àgg daan waxtaane yooyu daraja yi ci nekk li leen yàlla xéewale ak li leen suñu borom defal ngir kawe guñ kawe ak jege gi ñu ko jege. ñooñu siddiqoone yi ak aqtaab yi ñoo àgg ci maqaama yooyu xam ne suñu borom dafa àgg ci mel ne kuy dab seen bànneex lu ñu xalaat wala lu ñu bëgg rek yàlla def ko. yàlla seetalu leen dara seetul seen jëf seetul seen dara. ñooñu bëgg gi ñu bëgg suñu borom daan ko waxtaane insha allah ak bëgg gi leen suñu borom bëgg. gannaaw bu ñooñu wee ñetteelu daraja yi mooy saalixoona yi ak mujaahidoona yi nga xam ne ñu ngi wattandiku lépp lu yàlla tere di jëfe lépp lu suñu borom digle di jihaar ak seen bakkan di jihaar ak seytaane di jihaar ak bëgg adduna di jihaar ak daraja di wattandiku lépp loo xam ne dana dox seen diggante ak seen borom waaye ak ñu ci alfathul akbar seen roo suñu borom boyalu ko ci malakut samawaati wal ardi ñu janloog secret yi gën a màgg ak na meeli suñu borom yi sañ a jëf di def ak di dindi nga xam ne àgguñu foofu.
mooy ñeenteelu daraja yi ñetteelu daraja yi ñeenteelu daraja yi mooy mboolem jullit ñi rek ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ak seen iman googu teewul ñuy jàdd léeg-léeg di def lu ñu tere di moy ak a tuub di sàggal di fàtte ñu jëm ci yàlla di tàbbi ci muxaalafaat yi waaye mboolem ñeenti xaaj yooyu yëpp ñu ci nekk borom daraja yëpp ñu nga jëm àjjana insha allah am na nag lu gën a kawe àjjana waaye ba tey àjjana rek lañ ko wax àjjana lañ ko wax am na maqama yoo xam ne ci àjjana xëy na nu waxtaani ko nit ñi duñ ko boole ci àjjana waaye alxuraan dana ne àjjana fekk yooyaa tax muy wax kon suñu borom jëfandiko bi muy jëfandikoo ci jaam yi nga xam ne amul ab amul fu mu dale amul fu mu yem mu ngi aji ci machi am coobareem rek loolu ñi nga xam ne tànnal ñu leen martaba yu kawe lañ moom la tànn googee mu leen ko tànnal ci coobareem la ñu tuddee bëggoog suñu borom bëgg na leen ci misaal nga xam ne bu suñu borom doon bi ñëpp dañ naan dafa bëgg ñooñu bëgg na bëggoog suñu borom kon juróomi martaba yooyu la juróom benneel bi ci la yëfar yi dugg ci la jullit ñi dugg ci la ñëpp dugg mooy almahabatul amma fi mu tegu namm gi mu namoon bind leen bu leen bañoon du leen bind mu bind yéefar yi bind seytaane yi bind jullit ñu doyar yi ak ñi ci des ñëpp mu bind leen kooku mooy almahabatul amma bëggeel gi nga xam ne mooy cosaan ndax bëggeel googu mooy iraada moo dig nammeel suñu borom dara forcé wu ko ci bind yéefar yi ak seytaane yi moom la sopp coobare googu mu nga xam ne daf ko sopp ba mu bind leen bu amoon leneen lu ñëw bëgg ci fonk dara wala mu di ci rey dara loola tooñ na kon bëgg mahabbatul amma googu lépp lu am rek dugg na ci biir bëgg googu ba tax na kon ñu tere yàq tere tooñ ci ku mu doon tooñ yéefar bi tooñ ku mu doon araam na ndax yàlla am na bëgg gum ko bëgg goo xam ne mooy mahabbatul amma ci mu am nga xam ne bu ko bëggul woon du ko bind ndax mboolem ruu yëpp ruu yéefar ruu jullit ruu yëpp bañ leen bindee xam nañu yàlla xam gu mat nangu ko nangu gu mat di ko jaamu gu mat kon ruu fu mu ñëwee ci àddina ba nekk ruuxu yéefar wala ruuxu seytaane ana la na ko waral ruu gannaaw alquran dafa ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn loo xam ne da nga ko gis ci àdduna muy butéel bii ba ci rajo bii ba ci sànq leen yi dox ba ci picc mi ba ci nit ki loo gis rek mu ngi sàbbaal suñu borom ba ci yaramu nit ki donte xol bi bañ na ba gëmul yàlla it yaram waa ngi sàbbaal suñu borom sàbbal boo xam ne borom basira bu ne dana ko gis fii ci Ndakaaru ci pharmacie gi gox boobu am na ordonnance dem di jënd ordonnance bi mu ko wanee madame bi benn madame nekk fa bu mu génnee garab yi nga xam ne moo nekk ci ordonnance ba dajale ko téye ko nii ci ñaari loxoom di ñëw mu dal di dégg yaramu madame bi lépp ni muy sabba ba mu des xol bi su kooku benn nit la woon nga xam ne kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum mooy amatu naas ñoo dul dégg sabba yi léeg-léeg suñu borom muri kiiraay gi nga xam ne moo tax nit ñi duñ ko dégg ba ñu di ko dégg ni ñu déggee sabbaak ñam ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ko téyee ci loxoom lekk bu ko ñu dégg ni ñam bi di sabba naka noonu jamra yi mu doon sànni bi mu téyee doj yi nit ñi dégg ñuy sabba naka noonu bu daan romb Makka am na jamono yooyu doj yi muy jub dañ ko daan asalaamaaleykum ya rasulullahi loolu luñu dañoo muri kiiraay ngir wane kéemtaan ngir wan nit ñi loolu la kon ba ci yaram yi yéefar yi réerewul yàlla xolu yéefar yi moo réere suñu borom waaye yaram yi réerewul yàlla tax lu tax lépp lu am dafa xam suñu borom di ko sàbbaal doomu aadama nag xelam mooy kiiraayam moo dox digganteem ak loolu ba nga xam ne nit doj bi xamee boromam ba di ko sàbbaal doomu aadama moom dana ko fàtte léeg-léeg ndax lu tax xel aada ji suñu borom doxale digganteem ak jaam ñi balaa taw xiin boo jiyee balaa sax na fekk mu tooy ku ñu dagg sa bopp nga dee boo gëmmentoo ne la wa koy faj yooyu yëpp ay aada la yu suñu borom jëflanteeg jaam ñi rek ngir tëral sharia ci àdduna waaye lekk waralul suur yàllaay suural dagg bopp reyul nit yàllaay rey nit
safara lakkul dara yàllaay lakk nga xam ne nag kon fat dëgg gaañoo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci martaba bi ma njëkkoon a wax ñoo lap ci géej gi tawxiid yi nga xam ne yëgatuñu nekkul lenn ci adduna lu dul yàlla seen xarit xamatul nekkul lenn lu dul yàlla seen nopp déggatul nekkul lenn lu dul yàlla daan ci wax tuuti insha allah bëgg googu nag nga xam ne mooy almahabatul am nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom la bëgg lépp lu mu bind ca cosaan nga xam ne kon li ñëwaat gannaaw buñ dee jàng alxuraan gis wa yawma nahshuru a'da allahi ila naari ak suratul xasri boo ko jàngee waa banu qaynuqa déedéet banu nudayr noonu yàlla yi leen di wax ci alxuraan ak ñeneen gi nga xam ne lu gaar la loo xam ne nekkul woon ca cosaan te cofeel ga moo doonoon cosaan yii nag dafa aju ci machia dana mën a leer insha allah kon bëgg googu nga xam ne moom la suñu borom bëgg lépp lu bind mu di bëggu cosaan gi ba nga xam ne yéefar yi am nañ ci cër am na ci wet goo xam ne xaram na wax ko kenn du ko waxtaane akabir yi ñoo ko xam ndax fay du lay dikke am nañu ci arifuna billahi ñoo xam ne xaw nañu dinga tuuti Muhyiddin ibn Arabi ak Cheikh Abdul Karim al Jili ne feeñal nañu tuuti ci yooyu nga xam ne ay secret la kenn waru koo wax nit ñi ba tax na suñu borom nattu leen ca ci waaye nag ci bëgg maanaam almahabatul am bëgg googu suñu borom bëgg mbindeef yépp lépp lu mu bind ba ci yéefar yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na tuuti fu mu ko gàndeeru ku ñuy wax Suhayl ibn Amrin dafa nekkoon waajoo xam ne suñu borom daf koo jox talaqatul lisaani ak balaax muy ko mën a wax ba doy waar waxtu waxee rek yëngal lépp lu daloon daf daan taxaw di xutba di dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne ñu bari dañuy wan gannaaw yonent bi nga xamee ne ci xare Badar dañ koo jàpp mu ànd ci prisonniers yi de guerre am ku ne ci yonent bi yan téeri nañu Seydina Omar la ñu ne du moom keneen la ne ko na nga nocc ñaari ba ñuy kanamam yi dootu taxaw mukk ci béréb di xutba di la xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lu ma ko mettital suñu borom di ma mettital ak lu ma nekk yonent nga xam ne kon suñu borom ci nga tooñ ñu war laa yar wala yoon dal ci sa kaw rek la nangu ñu dale ci kaw nit ki waaye lim bind lépp gannaaw bëgg na ko mayul kenn nga di ci jëfandiku loo xam ne lii jaaruloo ko ci yoon moo waral wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu xayrun bi ñu rey Seydina Hamza ci te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox ba agsi ci moom fekk ñu xuuf bakkan bi xuuf tuñ yi xuuf nopp yi takk nas ko def ci ay caq ak i teqal ma Hind bintu Utba te jiite leen xotti biir bi yooyu res bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon mer moo xam ne nee na bu fekkente ne jekku naa waa Quraysin danaa jàpp fanweer ci ñoom daggat leen médital leen def leen nii alquran dal ci kawam wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa in sabartum lahu xayrun lis-sabirina buñ leen tooñee ngeen di fayu leen di toll na lañ leen fayoon rek bu fekkoon ne suñu borom bëggul woon yéefar yooyu ci almahabatul amma kon yonentam bi mu gën a fonk du bu méditalee kenn du tax mu di ko médital te itam kon Suhayl ibn Amr moom mu ne woon du ma nocc bañam yi di ko médital ndax suñu borom dana médital bu suñu borom bëggul woon kon mbindeef yi te Suhayl booba yéefar la bu ko suñu borom bëggul woon du ko jaral mu di ko fayu ci fayonteeg yonentam boobu alayhi salaatu wasalaam kon bëgg yoo xam ne suñu borom bëgg na ko ñun nëbb na yërmande joo xam ne duñ ko waxtaane Cheikh Abou Yazid Bustami def na mubaasata ak suñu borom tabaraka wa taala mubaasata mooy lan xam ngeen ne jullit ñi nga xam dañoo bokk ci amatu naas am na ñaari xaal mu di alxawf ak raja ragal ak yaakaar jullit bi léeg-léeg dana toll jamono boo xam ne ragal gi muy ragal yàlla mooy not ba mu defe ne du mucc day jullit bu baax léeg-léeg yaakaar ci not ba mu defe ne jullit ñëpp koy dem àjjana te duñ leen xisaab diggante ñaari mënse yooyu muy xawf ak raja jullit bu weesoo martaba boobu doo satu ko wax xawf ak raja dañ koy wax al qabd wal bast qabd moo taxaw taxawaayu xawf ragal bast moo taxaw taxawaayu rajaaw mooy yaakaar bu weesoo foofa dana dem ba foo xam ne alhaybatu wal lumsu lañ koy tuddee jaam bi day àgg ci boromam foo xam ne suñu borom léeg-léeg day mel ne ku wàcc ci misaal ngir gën a jaxasoog moom ngir gën koo wéttali ngir gën koo wan ak yërmandeem ak baaxam di waxtaan ak moom ni nit di waxtaan ak morom ma Cheikh Abou Yazid Bustami mu tolloo ci unsu boobu radiallahu taala anhu suñu borom azza wa jalla ne ko di kafak moom ci misaal ne ko yaa abda suuhi yow jaamu mbon bi bu ma xamaloon nit ñi sa ayib yi kon ñu rey laa ci doj
te kon kenn dootu la fonk mu ne ko yow itam li nga ma wan ci sa yërmande bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu ñëpp daañu yooyu sukkandiku ci sa yërmande jooju suñu borom ne ko bu ko wax de mu ne ko waaw yéeg bul wax li bul def li ci almahabatu bu njëkk bi ma waxoon al luula bi nga xam ne moom la suñu borom tànnal ñi mu gën a fonk ci jaam ñi nga xam ne boo ci amee benn pepp zarra rek da nga àgg ci martaba yi gën a kawe gaa yi yàlla yooyu dañoo lap ci biir géeji tawxiid ci maqaama moomu nga xam ne maanaam mboolem awliyaa yi xëy yi sax seen xet seenuñu leen waaye amatul awliyaa yi suñu borom dafa leen ñoom dañuy jaamu yàlla ñële nga xam ne dañoo àgg ci mahabba boobu nga xam ne mooy bëgg jëmmi yàlla ci boppam bëgguñu ko ngir lenn xam nga ñii daañu bëgg yàlla yenn ci gaa yi yàlla yi daañu bëgg yàlla ngir xéewal gi mu leen di xéewal ñii musiba bi mu leen fegal te teg ko ñeneen ñii bëgg yàlla ngir taaram bu rëy bi nga xam ne jéggi na dayo ndax waxuma la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taaram ba ñu lëm denc ko xam ne génne wuñ ko adduna waaye sayidina jibril rek ni mu daan dikkee yonent bi di ko gis sallallahu alayhi wa sallam yéemu na rafetaay goo xam ne bu ko nit ki gisoon dana dof nga xam ne fu mu romb rek day bàyyi foofa ay taxawi lumière yu vert yu bële yu jaune yu gën a rafet ci adduna ba nga xam ne bët nit mënu koo xool xolu nit mënu koo dékku waxuma la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la ak suñu borom tabaraka wa taala ñenn ñi bëgg ko ngir taaram bi ñenn ñi bëgg ko ngir xam-xam bu mat bi nga xam ne dara rafet ci ñi bëgg ko ngir tedd nga am ci ñi bëgg ko ngir baaxam gi ñi bëgg ko ngir yërmandeem gi ñi bëgg ko ngir kàttanam gi ñi nga xam ne nag ñooy lu rutbati loolaa ñoom bëgguñu ko ngir lenn lu dul jëmm ji lañ bëgguñu lenn sax jëmm ji si bopp nga xam ne amul sabab loola nga xam ne tabeek suñu borom mooy seet jaam mënu koo fàggu suñu borom mooy seet ku ko soob rek mu jox la ko nga xam ne ñu toll ci maqaama moomu nga xam ne mooy mahabbatu zaati jëmmi suñu borom ji tabaraka wa bëgg te amul sabab moom la Cheikh Ibrahima ibnu Adham biñ ko ne ndax da nga mooy mu ne ma mooy day te dugg àjjana jaamu yàlla te dugg safara ma ko gënal ngir kersa gi mu kersoo suñu borom ndax jëmmi suñu borom ji mu bëgg Abu Yazid Bistami biñ ko ne kañ sa bëgg yàlla gi nga ko bëgg ba doo nekk nit foo toll mel ne ku dof kañ lay dañ mu ne xanaa bu ma gisatul kenn ku ko bëgg nga xam ne bëgg na suñu borom ba fiire ko ba nanguwu cee bokk kenn ba bu gisee kenn koy bëgg rek day mel ne amatul jàmm ba nga xam ne nee na balaa noppalu dootu gis kenn ku bëgg yàlla ñi nga xam ne ñooy martaba ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg suñu borom tabaraka wa taala ngir xéewal gi mu leen di xéewal ak musiba mi mu leen fegal bëgg googu nag la yonent yi jàngale ndax gële moom duñ ko jàngale ndax nit mënu koo fàggu yonent yi biñ ñëwee yonent tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sopp leen yàlla ngir xéewal gi mu leen di xéewal sopp leen ma ngir bëgg gi ma yàlla bëgg sopp leen sama mbokk yi sama waa kër gi ngir bëgg gi ma leen bëgg noonu la Huud ak Saalihu ñëpp boo jàngee alquran nga gis ne ñi ngi fàttali jaam ñi xéewal yi nga xam ne moom leen yàlla xéewal ne leen bëgg leen yàlla ngir xéewal gi mu leen xéewal wadkuru ijaalakum xulafaa min baadi qawmi nuuhin ak wadkuru ijaalakum xulafaa min baadi aadin wa babaakum fi lardi tattaxiduuna suhulan di leen fàttali xéewal yi leen yàlla xéewale ngir ñu bëgg yàlla bëgg googu mooy daraja ñaareel ji ndax dañ ko bëgg ngir lëf nga xam ne kon xëy na mën nañoo misaal ne bu loola dañoon duñ ko bëggati comme ñu njëkk ñaar leen gën a dëgëru bëgg kon borom ñaar martabay ñaareel yooyu nga xam ne moom la yonent yi jàngale nga xam ne mooy lu ñu mën a xam nga xam ne jaam am na ci sabab di fàttaliku bëgg gi ko yàlla bëgg ak li mu ko fegal ak ñi nga xam ne moom ñoo ma yem képp te mu teg leen lii te teglu ko moom ñii mu def yéefar te moom mu def ko jullit xalaat yooyu yëpp nga xam ne lu ko suñu borom defal la bëgg googu shukru la tudd mooy sant suñu borom moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamle ba bi mu sujjootee yàgg ci sujjóot bi ba sayyidatuna Aïcha defe ne dara xew bi mu dikkee di ko bëgg a yëkkati bi mu si gi mu ne ko mu yow suñu borom liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara suñu borom jéggal na la lépp sa njël bi nag sa mujj ana looy sonal sa bopp mu ne afala akunu abdan shakura ndax du ma nekk jaam buy sant boromam nga xam ne kon mu ngi jàngale ñu bëgg suñu borom ngir yooyu xéewal yooyu mooy bëggu ñaareel kon wuti naag ba tey kon bëgg gu njëkk gi nga xam ne amul sabab bëggu ñetteel gi buñ ko seetee mooy mahabbatul imaan yi ngëm gi nga gëm moo tax nga bëgg yàlla
gëm gi nga gëm ne am nga borom boo xam ne moo la sàkk moom la te fu ko neex mu jëmale fa ëllëg te moo yor xéewal lépp ngi ci loxoom nga bëgg ko bëggu iman kooku mooy ñeenteelu bëgg gi mooy ñetteelu bëgg gi ñeenteelu bëgg gi mooy li ma waxoon mahabbatu uluhiyya la tudd suñu borom ni mun amee nguur gi kattanam ak léppam daraam yemul fenn ak sañ-sañam lu ko soob def yëg gi nga xam ne moom la ko ruu yëpp yëg jaam yëpp yëg ba nga xam ne ñii suñu borom wàññi seen kiiraay ba ñu di ko jaamu ñi ci des nga xam ne yéefar lañu ndax kiiraay yu tal yi waaye li ñu doon yéefar ña ngi koy jaamu te sañ ñi ko bañ mu di yahuud yi nga xam ne ba tey xamuñu yàlla dëgg-dëgg waaye nangu nañ amuk yàlla ba nekk ci diine joo xam ne ab yonente ko mës a indi mu di yahuud naka noonu ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ñiy jaamu xërëm jaamu gi ñuy jaamu xërëm ji boo leen laajee ñu ne yàlla ñu ne lii dañ koy jotali mooy wasiila suñu digganteeg suñu borom waaye nangu nañ ne yàlla am na kon moo di loolu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala def ko feeñoo jaam ñi jaam bu nekk fam la wanoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom tabaraka wa taala am na juróom-ñaar fukki junni kiiraay yu leer ak yu lëndëm bu fekkoonte ne xotti nañ ko subuhaat wa ci tabaraka wa taala maanaam feqi xar kanamam yi képp ci sa bët dal da nga lakk da ngay xëm noonu nag ni mu feeñee ñii ci ay kiiraay ba ñu di ko jaamu ci kaw xërëm ñii ñu di ko jaamoo diine joo xam ne suñu borom nangootu ko nga xam ne seen i kiiraay yu tal la Muhyiddin Ibn Arabi moom lay junji naan laqad kuntu qabla al-yawmi unkuru saahibi idha lam yakun diini ila diinihi daanin wa qad saara qalbi qaabilan kulla suuratin fa mushafu qur'aanin wa dayrun li ruhbaani ila axirihi ñeneen ñaari bayt tegu na ci yoo xam ne ci nekk wane ne bu njëkk kat nit ki bu bokkul ak man diine dama daan weddi mbiram waaye léegi sama xol nangu na bépp forme diine maanaam xam na ne mahabbatullahi ay darajaat la waaye yu ci nekk ak feneen yàlla feeñoo waaye mu neex leen mu naqari leen ñi ngay jaamu suñu borom tabaraka wa taala te sañu ñu ko bañ. ñu déglu ñaata heure passé xam ndax laaj yi jot nañu demaguñ def laaj yi wala ñaari waxtu ci des seet leen nam na ngeen ko xalaat rek dëgg exposé ma àggale exposé ñu taw ko ci laaj martaba yooyu mooy bëgg ñoo xam ne moom la suñu borom bëgg jaam ñi ak ñi nga xam ne moom la jaam ñi bëgg suñu borom ñi bëgg jëmm ji ñi ko bëgg ngir xéewal yi ñi ko bëgg ngir seen ngëm ak ñi nga xam ne nguuram gi moo dal ci seen kaw di leen jëf loolu la ñuy jëf nga xam ne kon bépp kuréel bu mu ci doon fattabi'uuni yuhbibkumullaahu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ma topp yàlla bëgg leen ñi nga xam ne mooy borom ñeenti daraja yooyu yëpp ku ci nekk am na melo woo xam ne fa nga toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo mujj sax maanaam ñetteelu daraja yi rek waxuma ñaar ñi leen jiitu waaye ñetteel yi seen daraja yomal xiyaam ak seen xéewal suñu borom dong ko xam xel mënu koo xalaat ndax kenn ku ci nekk sa kër da nga am lu ëpp juróom-ñaar fukki junni ci ay soxna kenn ku ci nekk da nga am ci ay xaleel yu nekk ci sa service kenn ku ci nekk lu moo di juróom-ñaar fukki junni te kenn ku ci nekk am nga sa pale bopp boo xam ne yaa ko aajowoo jëmm ji mën na nekkandoog ñoom ñëpp juróom-ñaar fukki junni yooyu ci benn waxtu te kenn ku ci nekk dana mel ne moom rek ca kooku la nekkal tabaraka wa taala mooy wasanajzi shaakiriina moom la suñu borom di wax idaa ra'ayta samma ra'ayta na'iiman wa mulkan kabiiran boo gisee foofa da nga gis xéewal gu rëy ak nguur gu mag nguur la wax ñi nga xam ne ñoom ñooy martaba ñeenteel bi nga xam ne iman rek la ñu bëggee suñu borom maanaam rek dañoo gëm rek seenu mujj mooy dem ba janloog suñu borom tabaraka wa taala teg ci seen bët ni ñuy janloog weer wi suñu borom azza wa jalla ci jamono boobu dana njëkk a feeñu jaam ñi ci weneenu melo woo xam ne buñ dikkee duñ ko xam dañuy muslu ci moom bu leen ne maay seen borom dañuy muslu ci moom waaye nag booba aarifoon yi ñoom daañu ko xam waaye amatu naas yi duñ ko xam bu delloo nag dellu si waat ak yeneen melo wañ ko séenoo ñu soog a xam ni kii mooy suñu borom tabaraka wa taala kon bëggu borom mën nañ ne lu dul masi am rek coobareem rek mooy coobareem ndax suñu borom foor na ba nga xam ne ay xaal du moomante ci moom maanaam du soppiku amul soppiku am na benn borom xam-xam boo xam ne bi muy jàngale ba agsi kulla yawmin huwa fi sha'nin bépp
bis suñu borom a ngi ci mbir ñu laaj ko moom mbir mën a mu gàtt xamul lu muy tontu bi mu tëddee ba guddi mu gént gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko fii sha'nin yubdihi wala yabtadi'uhu maanaam mbir la moo xam ne daf koy feeñal waaye du tegin lu muy soog a tàmbali nga xam ne kon amul kon lépp loo xam ne nameelug yàlla aju na ca rek mën nañ loola mahbubun lillahi tabaraka wa taala alma ba tax lu muy mu ñu ne nag kon suñu borom tabaraka wa taala ci bëggeel googu nettali xissa Xaaruna doomu tànkay yonte yàlla Muusa la woon tooñ na Muusa tooñ yu nekk adduna dem na fekk jigéen ju ëmb mu neexal ko wurus ak xaalis ne ko buñ la laajee neel Muusa nekk ba benn bis Muusa di waare adduna bu dul jeex wër ko ñu daal di koy posé question ñu laaj ko ne ko waaw ku moy luñ la war a def mu ne rey sànni doj ba nga dee mu ne ak ku mu doon mu ne waaw ñu ne ko ba yow sax mu ne waaw ñu daal di génne jigéen jë mu daal di wax loolu le ba mu ko waxee ñi nga xam ne ñoo gëmul di xaqtaay di ree di sévité ñii sa lax suuf ñii def lu nekk Haaruna daal di xaqtaay ndax bañ Muusa daal di fab yet wi sànni ko yet wi wëndeelu ci jawwu ji dellu si Sidna Jibril ne ko cas doom ji ci biiru nit ki mu ne ko kucc ci bopp bi kan moo la jur mu tudd sàmm gëleemi Xaaruna dem nañu ba ne Muusa am na ci yoo xam ne sax kenn mënu koo wax am na lu ñu ko tuumaal yooyu daal mu ne su ko wax ci yeneen waaye suñu borom seetal ko nga xam ne daal kon Xaaruna def na ko yu bari du ko suñu borom santee nag ne dañ koy mbugal mu ñaan suñu borom ne ko boole naa la ak suuf si def naa ko muy topp sa ndigal loo ko sant mu def ko ci Xaaruna bi Muusa duggee kër Xaaruna fekk na ñu bari mbokk mu bari ñoo koy wër ndax alal ji mu am di ko si booru bi Muusa dee dugg si daal ne képp koo xam ne kii Xaaruna nga nekkal toogal képp koo xam ne man nga nekkal génnal kër gi nit ñi daal di génn ba des mbooloo mu néew Muusa dal ne suuf wandal ma Xaaruna ak ñi mu àndal mu ngi toog ci kaw seetu wurus Xaaruna daal di xam ne mbir ma agsi na mu song suñu borom bëgg a tuub suñu borom xamal ko ne ko sa mbir moom loo naa ko Muusa ba noppi mu dal ne Muusa aris nii xettali ma ngir yàlla ak mbokk doomu tàntaan la Muusa dañ koo faal yëgul sax ne mu ngi wax suuf si daal di commencé wan ba wan genn wàllu seet bi Muusa aris nii bi rahimi wallahi Muusa dañ koo faale suuf di ko wan mu di ko xettali ñaan xettal ba muy juróom-ñaar fukki yoon Muusa faalewu ko ba suuf si ne ko tëndeex ko suma jonn yàlla yi tey ma ngay wéy ba léegi ma xiyam xaaroon nag ci diggante boobu suñ borom xam ngeen ne li ñuy wax ci jamono muy temps ak li ñuy wax espace ci tubaab maanaam béréb ak jamono ëmbul suñ borom ci adduna bi it layam buñ la waxee loo xam ne bi boo ko seetee da nga koy xiyaas ci adduna ba ne mun la am waaye adduna bi dafa nuróowul ak dara fale ci kumbay suñ borom yi àjjana ak safara ak asamaan yi juróom-ñaar ak arasa kursi yëpp mën na nekk nii mën naa ko téye nii sama loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane naa ko lu bari bi aaya ji wàccee wa jannatin arduha ka ardi samaa yi wala àjjana joo xam mu ngi toll ne asamaan yëpp ak suuf yi ñu ne ko bu kon fu safaray nekk mu ne waaye ko isa jaa al-laylu fa ayna yakunu nahaaru bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di ne dafay wane ne béréb pour foofa béréb bi nekk fi du tee leneen nekk fi maanaam li ñuy wax le monde des dimensions bi ñu nekk nga xam ne am na distance am na réyaay yooyu yëpp amatul dañ na moo tax boo ñi nga xam ne dañuy umpale gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu naan gént laak nan la def ñàkk xam la ci li lu taxa di waxtaan daal moo di ci mbirum Xaaroona bi mu ñaanee suñu borom wan ko Yunus mi nga xam ne moom la ngaagali wanoon tëdd ca suufu géej gi mu boole lëndëmu biiru jën wi lëndëmu géej gi lëndëmu guddi gi Yunus seen ko ne ko waa Xaaroona seen ko ne ko yow Yunus ana lu la yóbbee lii nga nekk mu ne ko sama bàkkaar mu ne ko ana yàlla teewoon nga balu ko mu ne ko waaw yow mii yow Xaaroona tee nga balu yàlla mu ne ko man balu naa ko waaye fekk mu moom loo sama mbir